أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an samurata bni jundubin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa talaacanu bi lacnatillah wala bi gadabi wala binnaar rawaahu abu daawuda wa tirmisi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. mbokk yi xadis bi dafay aaye di tere ñaanal nit ki di ko rëbb di ko móolu ak ñaanal ko merum yàlla wala ñaanal ko dugg sawara. samurata bni jundubin yàlla dolli ko ngërëm mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen di rëbbonte ci rëbbug yàlla mooy bu leen di móolonte di ñaanalante sori yërmande yàlla bu leen ko defante bu ko kenn itam def kenn wala bi ghadabihi du caageenu meram bu leen ñaanal kenn itam merum yàlla dal ci kawam wala bin naari du caageenu itam dugg sawara maanaam bu leen ñaanal kenn itam ak dugg sawara. loole lépp xaddis bi daf koy tere rëbbonte te mooy ñaanante sori yërmande yàlla moolonte waaye itam ñaanal nit merum yàlla ñaanal ko itam dugg sawara. loole la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere. yàlla nu yàlla defal tawfiq yàlla nu yàlla defal ndimbal te xirtal ñu itam ci lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko nu mën koo topp lépp lu mu tere nu mën koo moytu. in uridu lil islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.